salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon di ñaan yàlla defal ñu jàmm lii nag nekk loo xamante ni lu am solo la ñu koy wax ngir xarañ tëmb caxat baax lool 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 ci koo xamante ni dafay gaaw a daanu wala kàttanam dafa néew ci wàllu sëy pour góor ñi la nag li ngay def mooy rek da ngay bind baat bi la yastaxlifannahum moom ngay bind adat bi ñuy wax jaysum mooy 313 boo ko bindee jaysum 313 nga def ko saafara boo ko defee saafara nga boole kook li ñuy wax reenu ngeer reenu xarañ reenu tëmb ak reenu caxat di ko naan bu soobee yàlla li ñuy wax kàttan moom 100% nga ci am incha allah.